waaye nag di indi aw waare rek nangam dana may àjjana nangam sawara la ji mel na ni sax dañoo jàpp ni waare ni ñu ko tuddee noonu la doon fekk waare mawaais ñaar la ab dëyal la ab dikk waadun wa waid mooy rahmatan la ak rëhbatan kupp la ak yërmande mooy léeg-léeg dangay wax nit ñi te doomu aadama naan ko nangam araam na nangam araam na nangam araam na dimbali ko ci mu xam ni mu koy maytoo moo gën ci moom nangam dagan na nangam dagan na nangam baax naa def itam tegtal ko ni nga xam si bu fa jaaree mën a def loola moo gën kon yooyu yëpp xeeti jotaay la yoo xam si incha allah dañ ciy dikk suñu kémtu la waay kat weer wi ñu nekk itam di weeru koor bu la neexee nga ni benn la ci farata yi nga xam si jullit ñëpp commencé di defandoo ndax jullit ñi duñ julleendoo ndax Makka ak Sénégal bokkuñu heure France Makka bokkuñu ay heure feneen ak feneen bokkuñu ay heure waaye nag weeru koor moom su dikkee bu la neexee nga mën a kitaabu ni jullit ñëpp a ngi defandoo benn jaamu yàlla ci biir jamono muy koor suñu borom ni mu farataalee islaam def ko muy ay xawaay juróomi ponk yi am na ci boo xam si aqida lay tudd ashadu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah boobu moom mooy jiitu ci xol bi iqaamu salaat par bis lay doon itaawu zakat mu def ko at baat sawmu ramadan mu def ko at baat xajjul bayti moom mu bañ koo tënk fenn ba keroog nit ki di ko man kon benn ngi nii ñëw di weeru koor boo xam si moom suñu borom moo ko farataal mel na itam doorewul ci xeetu yonent sallallahu alayhi wasallam ndax ñi fi jiitu woon ñëpp di ay yonent seen xeet wala leen gëmoon ay jullit lañu waaye daa ne kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun ci la borom xam-xam yi déggee ni niti Muusaa yi daanañu woor niti Aysa yi daanañu woor niti Ibrahima yi yeneen yonent yi jiitu woon niti bari bari am na nu ñu doon defee koor moo xam si yonent sallallahu alayhi wasallam sax laata islam di wàcc ci moom ba mu demee ci xaaru Iraq xaw ma xaaru Sawri lu jiitu di fa def xalwatoog yooyu amoon na xeetu koor bu mu doon def nga xam ne loolu ci ay wéy juróom la ko jëlee woon mooy diine fi jëkkoon amoon nañu koor waaye bi islam dikkee nag ci moom ñu gàddaay ba am ñaari at suñu borom farataal weeru koor waxee ko ni alxuraan ñu indi ko weeru koor itam ñu dégg ci la'allakum tattaqun ñu xam ne mën nañ ci góobe taqwa maanaam ku ko def ni ko suñu borom diglee di nga ci am ak ragal yàlla mu nekk nag weeru idrakul fawti mooy li la rawoon ci aw yiwu lépp nga waroon koo am ak li nga juum lépp ci at mi ci ay bàkkaar ñu war la koo duma wala ñu bindal la ko nga fexe ba dabuwaat ko ni nga koy daboo mooy nan mooy def taxleetu li ñuy tuddee tuub xeetu tuub boo xam si tuub bu sell lay doon tuub nag dana wax sart yi tax nit ki mën cee jariñu wa min shurutihi nadamatun ala ma fatahu min al maasi musjala wa niyatun fi ma baqi min al umar adamu awdihi li kulli ma yudur mooy tuub da ngay njëkk a rëcc moom li nga defoon bul def bàkkaar ba pare bàkkaar bi neexul da ngay yëg ni tuub naa bàkkaar bi nga xam si def naa ko jéglu naa ko naqari na may tam waaw ba pare nga dab dabaatal bàkkaar ba loo ci mën a dab dabaatal nga dabaatal ko bu dee bàkkaaru jëlloo moomu loolu la nga delloo ko ku ñu ko jëloon xamal ko ni lii kat dafa dugg samay loxo waaye moom ma ko yaa ko moom bu dee loo ko tooñoon ci deram la nga ñëw ni ko maa ngi lay baalu àq bu baax a baax sama làmmiñ daal mas naa juum xas la waaye xam naa ne xas wa yooyu woo ko maa ko yooyu ndax ku maanu nga ma doon sàkku ci yow nga jéggal na bu dee tooñ gi alal la nga delloo ko borom bu fi borom nekkatul ndax nit kat damaa liggéeyaloon sànce damay jël ay misaal rek damaa liggéeyaloon ab sànce ma war koo fay 800000 ma jox ko 500000 jox ma ko 300000 yi ba ab maçon la woon waaye fi mu ne nii moom faatu na waaye nag 300000 yi dafay toog sama xel nekk ci nga jël 300000 dem ba ci njabootam ña ko war a doon ni leen seen waajur ko dama ko yoreel temps te loolu alalam la moo ngi nii moom laay fay si loolu suñu tubaab yi wax ni fal yurde di am waalu tooñ yi dafa wax ni summal mazalimu atat qismayni summal mazalimu atat qismayni amwalan aghradan bi ghayri mayni fal yurde di amwaale li arbaabi in wujudu daxale bi ratiyaabi summa iza lam yujadu fal yurde di li waarisi mu bila taradudi summa iza lam yujadu tasaddaqa anhum biha kaza xakaama xaqiqa jox ko moom bu dee mu ngi dund bu fi nekkatul nga jox ko ñi ko war a doon bu fi nekkatul nga saraxe ko comme yoree nit alal fekk mu faatu
alal ji nga jël jox ko ñu ko war a doon. Bu dee koo xam si xamatoo fu mu dëkk wër nga njabootam Sénégal waaye xamoo ko waaye daal bis ngeen daje aéroport mu abal la dara nga wër ko wër gisoo nga jël alal jooju saraxe ko. Bu dee da nga koo tooñoon nag moom ñi ko mën a doon mënuñu la ko baal moom nga koy baalu su dee mu ngi dund. Su dee faatu na nag dañ la digal mooy nga baril aw yiw looy def ci jaamu yàlla nga yokk ko ngir ëllëg la nga ko tooñ boo ko fayee nga mën a desal dara. Ndax yow ma xiyam dana am ñoo xam si dañ fa dikkaale julli gu bari bu yàlla nangu, koor gu bari bu yàlla nangu, ak nat azak ak aj màkka yu bari, waaye nag ay àq la ñuy fay ci yiw woo di ko ci fay ba duñ mujj dese dara. Loolu lépp nag boo bañee mu dal la da ngay def idraaku fawt mooy weer koor ñëw na da ngay def taxliyatu. Koo yoraloon àq nga dem jéggul ko wér, koo yoraloon bor nga dem fay ko. Soo defee loolu lépp nag ndab li war a séenu leer suñu borom moom day féex. Su ko defee nag boo wooree rek woor gi mën a dugg sa xol li suñu borom di wax ni la'allakum tattaqun su jàllee rek nga xam ni ay tomb bi ragal yàlla bis boo jàll rek benn lampe bu leer ci ragal yàlla tàkk na ci sa xol. Te nit ki saa su demee ba am naqaawatul xal bi mooy am ak ragal yàlla dëgg day dem ba mooy yàlla sax dootu ko yomb. Waaye su bàyyee xol bi mu entassé tilim day dem ba nga xam si jëf lu baax sax dootu ko yomb. Ñaar yooyu noonu la mel parce que moom dafa bind doomu aadama bind ko mu mel ne morso bu weex tàll buy doog a gën a àddina mooy wan nafsu wa ma sawwaaha. waaye suñu borom def ci tuuti taas fa alhamaha fujuraha wa taqwaha def ci leer def ci taas ni ko góorgóorlul taas yi bañ a daj morso bi lépp góorgóorlul leer gi daj morso bi kàpp. kon wan nafsu wa ma sawwaaha fa alhamaha fujuraha muy tilimteem yi nekk ci xol tey tax nit ki di jëf-jëf yu ñu suufe nee nañ mooy mandargaal matière bi yaram wi. wa taqwaha ak ragal yàlla gi nga xam ne moom ngay def suñu borom gërëm la sa bakkan set nee nañ boobu mooy roox gi. kon ñaar yooyu ñoo composé doomu aadama. loolu na suñu borom boole nag tuddee ko nafs mooy tuddee ko jëmmi doomu aadama yi daal di wax nag qad aflaha man zakkaha moom bakkan képp koo xam ne fexe nga ba mu teey di nga bénéfice. wa qad xaaba man dassaha képp koo xam si fexe na ba bakkan bi tilim dina sooy. waxal ni yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa Allaaha bi qalbin salimin lii tax nit mu mucc doomu aadama mucc ëllëg yawmal qiyaama mooy mu indiwaat xol bu mu set. kon ndekete lu mel noonu tax suñu borom indi julli indi saraxe indi natt asaka indi yooyu yëpp ndax loolu day yokk ngëmug doomu aadama bi da koy yokk itam yaakaar ci borom day tax itam mu doon jaam bi gën. kon weeru koor a ngi nii di weeru ndimbalante itam ndax islaam dafa jox ndimbalante kii bu rëy ndax boo xoolee zakat ndimbal la te ci biir jaamu yàlla yëpp lu mel ne giñ dara te defoo ko ñu kafaara ni la wooral wala nga leel ay miskin wala nga goreel ab jaam yooyu yëpp boo xoolee ay xeetu njariñ la yoo xam ne islam da koy delloosiwaat ci jullit ñi maanaam politique gu dimbalante la. soo demee Màkka sooy aj am na yenn ponk yoo maanaam am na yenn njuumte yoo xam ne soo ko defee ci aj gi da ngay def diya mooy da ngay rendi mu far lool. xar yooyu ñu fay rendi ak addiye googu ñuy addiyeel kaaba gi di ko rendi xar yooyu yëpp itam dañuy seetaan néew bi doole yi ñu jox leen ko maanaam comme ni nga xam si noonu lañu saraxee néew bi doole fii Sénégal naan am yàlla jox la noonu la mel ñooñu suñu borom moo leen ko jox. nit ki suñu borom bu ko joxee lu ëpp rek da ko séddale loo ci biir li mu ko jox itam li muy tuuti wa fi amwaalihim haqqun lis-saa'ili wal mahruumi. sa alal bala mu laa dagan nga mën koo jëfandikoo ni la neex da ngay xam ni war nga cee génne àq yàlla bu dee azaka war na ca bu ca warul itam war nga cee génne sarax ngir ñiy laaj. am na sax ñoo xam ne yàlwaan dafa araam ci diine fekk déedéet ndax bu ñuy wax fi amwaalihim haqqun lis-saa'ili mooy ñi nga xam si dañuy jox yàlwaankat yi yàlwaankat bu amul woon bu yàlwaan amul woon alxuraan du ko tudd. wal mahrum yi ak sëriñ ci addiya ku nu warmaal tey koo xam ne war nañu ko jox addiya moo xam imaam la jànkatu alxuraan la wala yooyu. boo defee waxtaan wi képp koo xam si bëgg na di ko topp mën na koy topp ci Mbuup Pro bu fa abonné rek incha allah buñ ci dugal dana ko jot. wala Safina TV nag IV 2i lay doon Safina TV dana ko fa mën di jot. ibil nañu itam mboolem ku ko seetaan mu dugal ci xalaatam maanaam wax lu mu bëgg na waxtaane ko ci wàllu néegu sëy wàllu nekkiinu ay doom yu bàyyi ci kër nekkiinu goro yi ak seeni goro lenn lu ci nekk li ci isaabaat ba ci ay miiraas li ci lënt ab sëy li ñu tuddee nikah ziwaaj li ci lënt ak ay njariñ lu mel ne saraxe ak dimbali ko néew doole ak jokk ak mbokk ak mboolem li nga xam si mooy bagage l'islam mooy aadaabul mardi yu
te makaarimal axlaaq lu ci waaye bind foofu rek incha allahu daañu ko jot daañu ko def incha allahu ay numéro yoo xam si itam ku bëgg a jokkoo ak moom jokkoo ak ñoom su ko defee lii ne dañ ko def li wàcc illaahi jàppe ko rek ci société bi nga xam ne nee nañ ak lëndam da koo daw song te bi mu songee daa bàyyi màggat ñi bàyyi jigéen ñi waaye dafa ñëw ci waxambaane yi ñu toll jeunesse bi ñoom la songu ba tax ñu melowoo xam ni réew mi yëpp ànd na di ko jóor na te ndekete yoo jumtukaay bi indi loolu lu ci ëpp mooy réseaux sociaux yi kon nag jumtukaay la boo xam si ndekete itam mënees naa jël li diine rafet le ndaw ñi mën nañoo wax ak seeni morom ndax ñoom technologie rawu leen smartphone la yor iPhone la yor jumtukaay yi xarale yi lañu yor ñu fekk seeni morom jéem leen ne xam ne xale du tee baax xale du tee jub te jub itam yàqalu nit ki dara du tee mu am wërsëg du tee mu doon ku nu naw du tee moom mu doon ku nu respecté kon noo ngi sant bu baax baax ci jotaay bu njëkk bi di wax ba beneen yoon incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu